barakaatuhu yéen mbokk yi ñuy déglu yëpp noo ngi jëkki ci nuyoo bi ñii fi teewal Cheikh Ahmadou Bamba te bokk ci njabootam muy ahlu Mbàkke te nuyoo bi ñu leen di nuyu ak Cheikh Salihu Mbàkke xalifa général des Mourides ndax moom moo wax ni fu aw nit daje ku fa sant Mbàkke rek yaa ma fa nekkal kon dafa mel ni tey jëmmi Serigne Saliou Mbàkke mu ngi ci jotaay bi yàlla na fi yàgg te wér mook Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke noo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp di sàkku ci ñëpp ñaan di bëgg ci jotaay bi lool di ñaan dimbali ñu ba buñ fi jógee kenn ku ci nekk yokk ba yëg ko noo ngi gërëm ñu organiser mbir mi yëpp di gërëm ñi fi teew ñëpp di leen ziyaara ci weeru koor wi ñu nekk nga xam ne mooy weeru xeet wi suñu weer ñun xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la alquran wàccoon njéggale ngi yërmande ngi ci gore ci safara ngi ci yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp ci barkeb weer bi muy weer wu Sëriñ Tubaa daan bége nga xam ne bu masaan ñëw daf koy teeru teral ko gunge ko woy ci ay xasay yu bari kon yàlla na nu barke booy woowu dal barke weer wi dal nu ci barke Cheikh Ahmadou Bamba noo ngi nuyu mbokk jullit yi fi nekk yépp di fas yéene nag dugg ci waxtaan wi niñ koy tàmbalee moo di dellusi gi sunu sëriñ sunu rammukat bu mag bi sunu jàmbaar ju mag bi ki nga xam ne moo nu sagal tey ak ëllëg ki nga xam ne moom rek la ñu am ci référence bu mat sëkk muy Cheikh Ahmadou Bamba ci liggéeyam bu tedd bi mu demoon ba ñëw loolu moo waral tey ñu war a def waxtaan waaye waxtaan bi nag li ñu jàppoon na waxtaane ñun mooy bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina lan moo doon comportement am ndax taalibe bi mën cee jànge nit ki bu gisatul kilifaam ci bëtam wala bu ko gisatul ci baatin nan la war a doxale àddunaam nan la war a doxale ñi fi sëriñam bàyyi loolu lañ defoon tem waaye nag dinañu barkeelu tuuti ci tukki sëriñ bi niñ ko war a déggee ci alxuraan ndax sëriñ Tubaa benn référence rek la am ci àdduna muy alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar yooyu rek ay référence am ndax dafa wax ne kanzi alkitab wal hadis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab Sëriñ Tubaa nee na sama ndàmb samay magasin alquran lu ma waaye di waxal teg ko ci alquran lu ma waaye di waxal teg ko ci hadiis yonent bi lu ma waaye di waxal teg ko ci yar ak teggin nee na ñetti magasin yooyu la am alquran hadiis yar ak teggin kon nu fas yéene sukkandiku ci li mu wax moom ndax yoonu géej gi bi mu ciy dem moom ci boppam bind na ne plan bi ma aw ba dem ci géej gi bis bu ci nekk lu ma ci war a def mode d'emploi la ma ko sunu borom defal ne ma boo xëyee suba ba ngoon lii ngay def lii moo la tax a dem ci géej gi ñu ne ko Cheikhul Khadim fan la loolu ne mu ne zaadat niyel baax yi masaratan taduum fii suurati lan faali xabasal karim mu daal di ñuy tegtal suuratu lan faal moom Serigne Touba ne bu ngeen ca demee di ngeen gis plan bi ma doxal ba dem ci géej gi ba dellu si lu ma fi jëf ci aaya alquran laa ko teg banaytu amriya bil qurani wal hadis abdan xadiman aizan min al hadis tabax naa sama mbir yëpp ci alquran ak hadis di jaam buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mucc naa ci lépp lu ñaaw ak lu tilim ak lu bon laalu ma fenn fu ngeen ko gis tudde leen ko loolu waaye doonu ma ca dara léegi nag sunu borom daf ko jox plan ndax woo na sëñ Bay Jaxate ne ko Mbay xam ngeen lu ma taxoon a dem ci géej gi sëñ Bay Jaxate ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko bu njëkk bi moo di sallallahu alayhi wa sallam laa gis muy dox ci pays sunu borom yi kenn toppul ci ginnaaw ma laaj suñu borom ne nga xam ne mooy tànneef moom la ñëpp war a roy damaa bëgg fu mu teggee tànkam ma teg fa sama bos nu may def muy man may moom xawlan wa fi'lan
may yonent bi ci wax di yonent bi ci jëf. sun borom ne ko fi mu jaar fépp ba am li mu am demal mu wax la ko, su fekkee mën nga ciy jaar ba jàll ñu defal la fu mu teggee tànkam nga teg sa bos. Sëriñ Tuubaa nee na biñ ko waxtaanee maag yonent bi muy du sotti. neen loolu mooy tomb bi tax bi jëkk tax ma dem ci géej gi. roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xawlan wa fihlan doon na ko ci biir ak ci biti. sun borom ne ma la ci aju ci ay natt mënu ma la ko teg sa biiri bokk. mu ne sëñ Bay Jaxate ñaareel bi mooy dama bëgg ku ma tuddoo rek ñu àttali ci sama jëf yowmal xiyaam. sun borom ne ma maa waxoon ci alquran wala taziru waziratan wisra uxra, kenn du yenul kenn ay jëfam ak ñaafteefam yowmal xiyaam. ku ne la nga jëfoon yow lañ koy fay. mën naa laa defal lenn, man na ñi la nar a topp ñëpp xam naa leen man yàlla. bàkkaar yi ñu nar a def yëpp xam naa ko, ñu boole lépp ak la ma lañ ca naroon mbugal teg la ko boo ko àttanee ma jéggal leen. waaye bu ñuy wax naan Serigne Touba nee na ku ànd ak moom dem aljana doonul loo xam ne dafa xëy rek bind ko. li waroon ci nattu, ndax wax na Baye Cheikh Fall Xataaba ne ko Cheikh yowmal xiyaam xam ngeen nu may def ak yéen, mu ne ko déedéet Mbàkke. mu ne ko xanaa xamu leen ne yowmal xiyaam nit ak jinne ak malayka buñ dajale rus naa faa génn seen jëf yi. xam nga nu may def mu ne ko déedéet, mu ne ko damay jël sama jëf teg ñu leen ci àtte ba ngeen jeex te du xaaj. wali jaalta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dëhri. Sëriñ Tuubaa nekk na fi 75 ans waaye nee na bés bu ma dugg rek bu ma ko génnee bés boobee danaa liggéeyal yàlla lu toll ni su ko bindeef yëpp doon jaamu te bañ koo mooy lu toll noonu yàlla dana ma ko fayee bés bu ma yendu ci àdduna. wali jaalta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri. waaye nag mu ne zaadat niyel baax yi masaratan tadum fi suurati lanfaali habasal karim. nga dem nag gis la ñu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa is yamkuru bika allazina kafaru li yushbituuka aw yaxtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. wa is yamkuru bika allazina kafaru ñi weddi dinañ la fexeel waaye ci ñett rek ngay dëkk. foo toll dañ lay génne, foo toll dañ lay nattu, foo toll yaa ngi ci kaso. waaye danañu fexe, waaye pexe ma yëpp yàlla mooy fexekat bu mag bi. fexekatu yàlla bu mag moomee tey moo jur lii ñu teew nii tey. wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. fexe nañ de waaye pexe ma day lii la mujje, kon sunu borom rek a jare féeteel. bi ko sunu borom waxee loolu Sëriñ Tuubaa ne ko ñetteelu tomb bi wax na ko sëñ Bay Jaxate ne ko mooy martaba xutbaaniya doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ku ko mas a doon sa doom du ko doon. ma bëgg ñu koy donnante sama biir ba yawmal xiyaam. kon bu njëkk bi mooy roy yonent bi ci wax ak ci jëf. ñaareel bi ku ko tuddoo ñu àttali ci jëfam. ñetteel bi mooy martaba xutbu samaan. nee na sëñ Bay Jaxate ñett yi ma taxoon a dem ci géej gi waaye am naa ko ba am ko nu koy sama njort. sëriñ bi nag bi mu ñëwee alquran ju doon dox ci kaw suuf la moom Cheikhul Khadim. ndax bu ñu xoolee alquran dañuy gis ne alquran junj nañu junj yu bari yu jëmoon ci sëriñ Touba sunu sëriñ bu baax bi. da ngay xool da ngay dem ci alquran dégg mu naan moom sëriñ Touba usni ala man bi fathil ghaybi yuftini wa artaji minhu bushra surati tiini. sama tagg mu ngi jëm ci kii ubbi ba dara umpatuma man Xaadimu Rasul waaye maa ngi yaakaar ci moom mbégum sóoratu tiini. fathil ghaybi yuftini wa artaji minhu bushra surati tiini. sama tagg mu ngi jëm ci ki nga xam ne moo ma ubbi man Xaadimu Rasul ba ma xam xaybu waaye nag maa ngi yaakaar ci moom mbég mi mu nëbb ci suuratu tiini. nga dem ci suuratu tiini jàng ko gis ne Serigne Touba li ko taxaw na jóg dëgg nit ñaa ngi naan sax nit ku ñuul lay delloo dignitéem waaye Cheikhul Khadim nit la ñëw ngir delloo ko dignitéem doomu aadama. nañu xam loolu moo tax mission message am nekk ak caractère universel
Sëriñ Tuubaa ku yàlla bind xaj nga ci biiram ndax dafa ñëwoon pour delloo doomu aadama yi seen cër ndax foofu ci suuratu tiini suñu borom daf ci wax ne wa tiini wa haadha al baladi al lamin laqad xalaqna al insana fi axsani taqwim summa radadnaahu asfala saafiliin foofu la mission Sëriñ Tuubaa nekk dafa fekk suñu borom bind doomu aadama ci gën jaa rafeti melo gën jaa mati melo doomu aadama delloo boppam ci melo yu gën a ñaaw gën a suufe Cheikh Ahmadou Bamba ñëw pour delloo waat ko ci melo yu gën a kawe te ya ko suñu borom bindoon loolu moo doon mission Cheikhul Khadim tax mu ne wa art ji maa ngi yaakaar ci yàlla bushra suuratu tiini mbit mi mun na bu ci suuratu tiini mooy axsanu taqwim suñu borom wax ci alquran ne yawma yunaadihim fa yaqulu ayna shurakaaiya allazina kuntum tazamuun wa nazaxna min kulli ummatin shahidan burhanakum fa allimu anna alxaqa lillahi wa dalla anhum ma kaanu yaftaroon yowma alqiyaam la sunu borom di wax ne dinaa daj nit ak jinne ak malayka fa yaqulu ma wax man yàlla ayna shurakaaiya allazina kuntum tazamuun ana ñi ngeen doon wax naan yàlla lañ ni man dama bëgg ngeen déglu foofu bu baax ba ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa alxuraan daf ko waajaloon ngir mu ñëw suñ borom nee na bés pinc damay laaj nit ñi ana ñi ngeen ma doon gam-gam leen naan yàlla lañ ñi man waaye nee na bu boobaa wan na sax naa ma génne min kulli ummatin ci xeet wu ne shahidan ka leen di seere fa qul naa nu wax ko haatu burhanakum dikke ma layu xeet yu ma la yónni woon ci ñoom fa allimoo danañ xam keroog ne annal xaq dëgg lillaahi ñeel na yàlla waaye wa dalla anhum ma kaanu yaftaroon la ñu nekkoon di ko fexe ak di ko sosal suñu borom réeral na leen déglul Seexul Xaddim ci éloquence am ak li ko suñu borom may ci nga xam ne day fekk saaru alquraanu lëm tënk ko ci benn bayit wa nazaxnaa min kulli ummatin shahidan dama bëgg ngeen suivre ko parce que raisonnement logique la wa nazaxnaa danañu rocc yowmal qiyaam min kulli ummatin ci xeet wu ne shahidan ka leen di seere Sëriñ Tuubaa ne nazahani min al wara nga xam ne utiliser wul sax beneen fi'lu beneen verbe bi yàlla utiliser nazaha la utiliser wa nazaxnaa yàlla nee na ñun danañu nocci min kulli ummatin ci xeet wu ne shahidan ka leen di seede mu ne nazahani min kulli ummatin mu ne min al wara yowmal qiyaam man may référence bi nga xamante ne yàlla ku mu bëgg a waxal ëllëg yowmal qiyaam bu bëggee léegi yow danaan la xanaa gisoo xaadimu rasul min kulli ummatin mu ne minal wara baaxil xaddim fa allimu anna alxaqa lillahi bu keroogee nañ xam ne dëgg ñeel na yàlla mu ne allamahum bi anna ni abdul xaddim xam nag ndax dégg ngeen ni ma ko waxee wa nazaxna min kulli ummatin shahidan mu ne nazaani minal wara baaxil xaddim fa allimu anna alxaqa lillahi wa dalla anhum ma kaanu yaftaruun mu ne allamahum bi anna ni abdul xaddim kon bindee fi yëpp allamahum jooju dafa mel ni c'est le passé li ñuy wax maadi ci arab lu weesu la fekk na lu weesu luy ñëw la nee na dinañ toog ba ñëpp xam ne man maay jaam bi nga xam ne man la ñëpp war a roy maay ki roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëpp war a xool ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am wenn saar bi mu wàccee saaba yëpp dañoo jaaxle muy suratul asri bi mu wàccee saaba yi dem kenn nelawul asri inna al insana la fi xusri illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabri muy saar wu gàtt war a tiital jullit bu ne war a jaaxal ku aw ciw yoon ku ne sun borom ne giñ naa ci jamono doomu aadama yëpp perte nañu ba mu des ñi gëm tey jëf-jëfu yiw tey sax tey digle ci dëgg tey sax tey digle ci muñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na kenn jàng saar wi ma leeral leen ko wal asri inna linsaana la fi xusrin alquran dafa ne giñ naa ci jamono doomu aadama yëpp perte nañu yonent bi ne leen xam ngeen ko perte ñu ne ko déedéet mu ne Abu Jahli wër leen Màkka ba mu daj ba ngeen di bëggee gis ko perte xool leen Abu Jahli ñu ne ko dégg nañ ko yaa Rasulullah dootuñu ko laaj kenn illa allazina amano ba mu des gaa yi gëm
mu ne Ababacar Sadiq joxoñ Ababacar Sadiq ne amanoo baatu gëm fu ngeen ko déggati def leen référence ci Ababacar Sadiq wa amilu saalihaat ñu jëf-jëfu yiw mu joxoñ Seydina Omar ne fu ngeen déggati jëfu yiw xool leen Seydina Omar roy ko ci moom watawaasaw bil xaqi ñu sax tey digle ci dëgg mu ne fu ngeen déggati dëgg na ngeen ko roy ci Ousmane watawaasaw bi sabri ñuy sax te digle ci muñ mu ne fu ngeen déggati muñ na ngeen ko roy ci Seydina Ali karamallahu wajhahu kon wal asri inna al insana la fi xusrin abu jahlin illa alladina amanu Ababacar Sadiq wa amilu salihat Seydina Omar watawaasaw bil xaqi Seydina Ousmane watawaasaw bi sabri Seydina Ali ndekete yonent baa ngi jàngal nit ñi ne ñoom ñooñu ñoo koy wuutu ginnaawam di jàngal nit ñi ñoom ñooñu kenn ku nekk sa xalifa ni nga ko nar a yore Ababacar Sadiq xalifaam ci gëm la ko yore woon Seydina Omar xalifaam ci jëfu yiw la ko yore woon Seydina Ousmane xalifaam ci dëgg la ko yoroon ndax ci lañ ko rey sax Seydina Aliou xalifaam ci muñ la ko yore woon